yii yëpp am nañ ci jaaru te jaaru yi ma ci wax yii yëpp yàllaa ngi dogal maa ngi koy liggéey ñi ko xam ci man sa bari kon nag loolu mooy njarate njarate ak bayre du benn bayre mooy lu ñu lay dégg di wax ji bari mais est-ce que yaa ngi ñam waaw te gars yi ñaa la yi ñu soxla génn ci ñett yi wa zalalnaaha lahum alhaakumu takasuru alhaakumu takasuru lu tax takasuru bi ñetti tomb yi mooy tax raa gi mooy fekk fële raasi xiina bi wasalal naa nun bu dog nun bi mooy fekk fële nun bi ci kaw raasi xiina bi encore ñoom ay patt lan waaye man mystique lay wax waxuma sharia de waaw bu kenn juutal samay wax ma ne bu kenn juutal samay wax mystique rek laa wax firiwuma sharia dugguma ci sharia parce que man feruma ijji waaw samay ruuf setut waaye jàng naa baasin mi mara tànni ma baagi ma jaajëfalati yaay Fatima macha allah